asalaamaaleykum maa ngi nuyu ahlukum asalaamaaleykum maa ngi nuyu ahlukum way wi maa ngi koy may yi la xale ak ñoo bëgg di wax dëgg man mii kat maa leen bëgg way wi maa ngi koy may yi la xale ak ñoo bëgg di wax dëgg man mii kat maa leen bëgg bay wax ak nit na nga sëgg même bu dee li ngay wax mooy dëgg boo koy def ñëpp lay bëgg booy wax ak nit na nga sëgg même bu dee li ngay wax mooy dëgg boo koy def ñëpp lay bëgg ak loo mënti def ba mu guddi boo reeree julli na nga tëdd ak loo mënti def ba mu guddi boo reeree julli na nga tëddi doom booy dugg nekk na nga fëgg boo koy def ñëpp lay bëgg doom booy dugg nekk na nga fëgg boo koy def ñëpp lay bëgg na nga topp yoon bu yàlla rëdd boo koy def buur bee lay bëgg na nga topp yoon bu yàlla rëdd boo koy def buur bee lay bëgg buñ la laajee koo gën a bëgg nel gën si mindeef ki jërë bëgg buñ la laajee koo gën a bëgg nel gën si mindeef ki jërë bëgg taalif bi xam naa mënul gudd dañ koy dagg si yële kàddu même bu dee da nga bëgg ñi gën a addu bindal si commentaire si lan lañu war a addu maa ngi leen di jaajëfal bu baax xam naa nag wax ju guddul waaye c'est la première fois pour ñu commencer ko incha allah bu dee maçon nga wala nga nekk liggéeykat wala nga nekk jaaykat wala nga nekk jàngkat ak lu mu mënti doon bindal li ngay def si commentaire yi après ñu xool si ban lañ mën a indiwaat def si taarif incha allahu rabbi ñu ngi lay ñaan nga partagé ko toppate ko yónnee ko say xarit yónnee ko say mbokk ba ñëpp jot si jërë ngeen jëf